أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. mbokk yi nga xam ni ñu ngi teewlu jotaay bii di yóbbalu koor, ñu ngi leen di nuyu ci gën jaa rafeti nuyoo mu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. xanaa di santaat yàlla bu baax a baax moom mi nga xam ni ci ndimbalam ci yërmaneem lañu defale tawfeex bañ fekkewaat Ramadan. wallahi am na koo xam ne sii démb lañ koy dugal ci bàmmeel, kooku fekkewul Ramadan. wallahi am na koo xam ne sii waxuma la démb waaye tey ci tàkkusaan gii lañ ko yor ci bàmmeel. kon nañu sant yàlla moom mi nga xam ni moo ñu defal tawféex bañ fekke weer wi, di ko ñaan nag mu defal ñu tawféex bañ woor ko comme ni mu ko bëggee, taxawu ay guddeem. mbokk yi tey amoon nañ yéene lool jukkat ngëneeli weer wii muy dayab weer bi, waaye xëy na dafa am lu ko gën a urgent muy faratay koor ak sunnay koor. ci beneen jotaay dinañ waxtaane ngëneeli weer wi ak li ñu sib ci koor, waaye tey sunu waxtaan nañ ko bëgg a jëmale ci faratay koor ak ay sunnaam. doomu aadama jaamu yàlla gu mu dëgmal war naa xàmmee la cay farata ak la cay sunna. dangay seetlu yëfi àdduna yi rek bala nga cee sóobu faaw nga càmbar ko xam la ca baax ak la ca bon. sa capital bii nga yor bala nga koo dugal ci ab liggéey faaw nga càmbar liggéey bi xam ndax dinaa ci gañe wala dinaa ci perte, wala ndeka laay def ba gañe ak nan laay def ba duma perte, doo cee def sa financement. waaye doo jékki-jékki rek di tëlëx-tëlëxi jël sa capital bépp xëpp ko ci loo xam ne si xamoo ko, déedéet. kon nag ana suñ li nga xam ni moom yëfi àllaaxira muy projet boo xam ne si yàlla moo koy régler ëllëg yowmal xiyaam muy koor. bala nga cee dugg ngalawaay xamal la ciy farata, xamal la cay sunna, la koy baaxal, la koy yàq, lay tax tuyaaba ja yokk, lay tax tuyaaba ja wàññeeku. bul bàyyi dara. bu ko defee koor ñaari farata la am, ñaari farata képp la am. bi si jiitu mooy
yéene su ma ko mën a wax mooy engagement nga engagé ni man dinaa def nangam. yéene nag kañ laa koy def mooy su ma gisee weer yi comme tey guddi tey nii su fekkee yéene goo mën ngaa yéene ni fas yéene na maa woor weeru koor wi yépp engagé naa woor weeru koor wi yépp su boobaa dinaa la yéene ji mat na benn yéene doy na sëkk. imma ki nga xam ni dafa nekk ci feebar nga xam ni waa kër gi sax ñu ngi naan ko tee ngaa dallu waaye mu engagé rek bëgg a woor kooku moom dañuy sopp bis bu muy woor mu yéene ko ndax koor gi da ko wàcc bu fekkee feebaram toll na foofu. imma nag pësseef moo ko ci sóobal su boobaa dañ naan ko saa booy woor rek yéeneel. ki nga xam ni dafa nekk ci ab tukki it noonu ndax ki nekk ci tukki mooy choisir rek su ko neexee woor su ko neexee bañ a woor waaye ban tukki boo xam ne si distance bi àgg na ci distance wàññi. te mu woor sax moo gën imma bu wóoruti du am bàkkaar day xool fan yi nga xam ni daa nekkoon ci tukki su dikkee mu fay ko waaye kooku dama bëgg a wax ni mën naa bañ a yéene woor weeru yépp bis bu nekk bu ko yéenelee rek moom sopp nañ ko ci moom. mais imma bu fekkee ni maa ngi dara jotuma tukkiwuma kooku mën ngaa fi nga toog ci guddi tey mën ngaa wax ni fas yéene na maa woor weer wi yépp. nit ki nag na woor te yàlla tax yéene ju sell daa am solo bul wax ni bu ma wóorut kër gi du ma am lu ma lekk moo tax ma woor déedéet. bul wax ni su ma wóorut waa kër gi yedd ma wala damay am kersa déedéet. koor gi def ko ngir jëmmi yàlla boo nekkoon barab boo xam ne si yow képp yaa fa nekk sax weeru koor fekk la fa defal jaamu yàlla gi yéene gu sell te yàlla képp tax. loolu mooy farata bi njëkk ci faratay koor. ñaareelu farata bi mooy nga bàyyi lépp lu lay dogloo tàmbalee ko ci xaruk fajar ba jant bi so lépp luy dogloo rek lekk ak naan ak lu ci aju ak jote ak soxna ak yu ci aju waaye it nga bàyyi fen ak jëw ak rambaaj ak yu mel noonu day yàqu koor. Sëñ Tuubaa nee na koor nekkul ni bàyyi lekk ak naan dong déedéet waaye koor mooy nga wooral sa cër yépp daa di wax ni bariwaana aji woor joo xam ne si nee na damaa woor nee na damaa woor waaye kooram ba ab xiif képp la ci am ndax jamono bi mu wooree bàyyiwut fen bàyyiwut jëw téyewut ay cëram wóoralut ay cëram kon loolu mooy ñaareelu farata bi. xëy na incha allah ci beneen jotaay bi nii dinañ dikk ci sunna yi kon ñu pause tuuti rek ñëw ci sunnay koor.